jamonoy Fatou Ndiaye xaaj bi njëkk bi tàkkusaan di waaj a jot day agsi ci jataay bi ngir teewlu waxtaan wi ci noonu la oustaz bi tàmbali di lim yi ñu war a moytandiku lu ci deme ni jëw fen saaga xaste wax bu ñaaw àdduna ñàkk worma loo am lu ñuy gàññi dafay jeex ndimbal war na képp ku yàlla dénk alal ci noonu maa ngi toogoon ci wetu jataay bi ci benn xeer nees kiis as ndaw jóge fële woddoo as kumba jiital lu kenn xamul ma ngay ñëw di wax ak sànni yoxo yi dafa wéradi feebaru xel moo ko dab ca daara ju mag jamu daan jànge yëf yi nag rax na ak réewande ndax du xaar lu dul mbooloo mi daje mu ñëw ak i waxam ju bon moom Fatou Ndiaye mii xel mi wéradi dëkk bépp dañuy muslu ci moom ndax làmmiñ wu ñaaw ci noonu oustaz Cissé mi yoroon waxtaan wi tooyloo na xol yépp waaye ay jibaam duuf na ak xaalis waxtaan wi daal neexoon na ndax bi waxtu julli jotee dañu ko fa bàyyi ba ñu noppee mbooloo mi dañoo tàggatoo ba beneen bàyyi Fatou Ndiaye ak i waxam ju bon bi waxtaan wi jeexee moom Fatou Ndiaye dafa daldi topp oustaz bi langal ko fu mu jëm mu rik ko wax na dëgg sax ndax Fatou dafa yàgg nopp oustaz bi waaw seeni mbir ca daara ja la tàmbalee man mii di wax ak yéen xam naa ci dara ndax ndaw si sama xarit la woon bi ko feebar bi dabee ba léegi dama koy daw lu ko mooy dina ma sulil ay mbóot waaw yàgg na ma sonal ci limatu ustaas bi moom dafa nekkoon ko góorewu mën a solu am diine waaye kenn du Fatou dafa rafet ree ji neex lool gañuy weex tàll mu am daaguwaale ku ko xool bëgg ko ndax bari jàmm ci ni muy toppaatee oustaz baa ngi koy moytu ndax bëggula am benn xarmay yàlla ak moom waaye Fatou bëggul lu dul raay fekk mu oustaz bi aji nettali ji kàddu Kajoor Abdoulaye Seck beneen yoon ci xaaju ñaareel bi